asalaamaaleykum ñu ngi leen di kenn ku ne ci turam ak santam di leen jégalu coono yi di ñaan sëñ Tuubaa Cheikh nga taxaw leen ba li ngeen yéene liggéey sëñ Tuubaa Cheikh Ibra moo defee ko li ngeen ko limee ko ndax dañ naan taalibe bi jébal naa sama bopp waat naa ko kon lu mu am ci àdduna sëñ boobu am moom lu mu ñàkkee sëriñ bee ko ñàkk li ñuy wax aw yoon moom xàmmewut ay at muy dox la xam en tant que lu mu màggee beneen bi te dugg ànd ak moom weeree ko kon bi ngeen jëlee seen pas-pas ak jaayante gi ànd ak ñun ci liggéey bi te wax dëgg yàlla man dama naan lu ma xalaat ngeen def ko li ñaan joxe bi laa jiitu laaj yàlla xam na ne may wax kenn ku ci yaakaar ne lii sax sama yitte la damay fiite barke maam ci koo xam ne nag loo xalaat suñ borom defal na ko tey daal bi dañuy dem bay wër ci ñëwee jege di laaj ba xam lan laa yittewoo kon wax dëgg yàlla ñoom liñ liggéey woon daal wóoruñu ko dañuy ñaan sëriñ bi gàttandu leen boppam ba ni ngeen yéenee liggéey seen Tuubaa ngeen def ko ni ngeen ko jóg sant nag mën na paase kenn nit man la may wax gaa ñaan liggéey sëñ bi moom daa def ku la ci woo ko jigéen fii doon daal yaakaar naa mën naa toog ci ñoom ñi daanaka day suñu waajur du suñ dëpp waaw ndax sëñ bi yàlla xam na ne dama koy wax xam nga koo xam ne yaa njëkk a togg ay ndogu di ko yoo xam ne dañ koy soppi di ko def ñoom Tuubaa dafa yóbbu bi mu ko njëkkee soppi ñu bëri yaay kilifaam dañ ne moom daa bokk waaw ñu dem ba lépp ñu wéet ko ca kon biñu demaatee ba ñeneen ñi li ñuy wax daal aw na ba ca kanam daal lañuy ñun daal suñu xel ak suñu mbébét lépp ci kanam la ne waaye sëñ bi moom du liggéey lu mën léegi sëñ Yàlla daan wax naan ñi mugul bor daa ko fay ñu ñaan daal sëñ bi taxawal leen boppam fay leen boppam ba ni ngeen yéenee liggéey sëñ Tuubaa Cheikh Ibra ngeen def ko ni ngeen tudd màggal gi nag borom màggal gi dafa wax ne moom koo xam ne sama mbég sa mbég la ñëw leen sant dama ci yàlla te ku ci raw moom bala ngaa dabaal keneen ki déwén te lii li may wax rek bañ koy tàmbali barke man see rafaat man dama naan leen ab taalibe lu mu bëgg ci pas-pasam ak sëriñam man de lu ma bëgg ci sëñ Moussa dinaa ko am lu ma ci xalaat dinaa ko barke man see waaye nit sama pas-pas te barki démb da dama ngaa wax loolu bi ma jógee xel ko lu ma xam mun ma bo ñaanal ma nangam ak nangam barke man see daal ni ma boo ko ñaanee li may gëm nag ab taalibe mën naa ñaan ci sëriñam mu nangu te sëriñam mën naa ñaan ci boppam mu bañ a nangu ndax damaa fekk gone yi booba ñu nekk ay tuddaam ñu nekk fii di vacances ñu man toog moom maa ngi nekk sama néeg ñax ba lay ci kii ba dugg ci ginnaaw toog ci birax yi noonu dégg ngeen ñuy wax ñu am màggal bi ñu lañu war a def li lañu war a def te booba ñoom ñu ci bëri dañu jàngi école kenn amu ci am xëy waaw ñu naan nañ ko jaayante ma xam ne ñooñu seeni paas ak seeni ndékki la ñu dajale di ko liggéeyal sëriñ kon loolu ak bor mënu passé loolu di xiiba sa bopp di ko dajale ba at ma dellusi biñ ko dajalee li ba at ma njëkk ba yaakaar naa dañu amoon fanweeri junni ak nangam la luy lijjanti biñ ñëwee it ñoom loolu daal leen di jàll ci sëñ bi wax ko yàlla xam na loolu sëñ bi daal di yëkkati luy liggéey joxe daal di bind leen waaw léegi nag boobu boobaag léegi comme ñooñu di wax dëgg yàlla waruñoo gën a ko rek waaw yàlla xam na loolu ba ñëwee man li ñu xalaat rek ne ma nangam ba ne waaw loolu mën naa dem ndax booba it xam naa seen passeport ak seen yéene yàlla seere loolu ba nii dama naan léegi su ma jël sama àll def ko ci màggal bi du ma ko ci def ndax bëgg toog noppi leen nii nangam xam nga am na li ñu jaayante li ñu Sëriñ Tuubaa defal waaye ñun lan lañ ko defal loolu moo war a loolu te Cheikh Ibra ba muy ba di naan Sëriñ Tuubaa li Cheikh Ibra goree mooy dikk fekk dugul lu dem nga dugg ñe naan ba màndi léegi bu doon ko ne day naan bàyyi wooyu bokkam waaye àll ko ba mu leer naa ñi mu ko daan ñëpp ñëw leen naan léegi ñëpp ñëw naan kuy juggaane daal yóbbu sa biir bopp sa bopp la tax a jóg kuy juggaane nag yóbbu ay saako fa nga jógee la tax a jóg